ku bind yàlla yaakaar naa yow comme li nga ma waxoon noonu mais souvent nit mën na poser question boobu en tant que xale wala en tant que nit buy jàng pour après am ay yoon yu bari yu muy jaar di gëstu mais bu demee ba ci kanam dina xam ne question yooyu du souvent du lu ñuy poser mais lu tax du ma tere bañ ku ko laaj mooy ci nit kuy jàng warul am ci question yi muy poser lu muy tudde sujet de tabou lépp lu nekk ci xelam comme question da ko war a poser donc fur et à mesure muy poser question yi di dem après di jàng diine di dem di jàng diine dina dem ba xam na nag am na question yooyu noonu waruñ ko laaj mais daf ci am yoo xam ne soxlawul sax xam-xam pour tontu ko mais amal tuuti xel rek comme yaakaar naa yow li nga ma waxoon ne seen prof da leen waxoon ne nit ñi si golo lañ jóge xam nga loolu soxlawul ngay am xam-xam bu bari pour tontu ko wala ay affaire demat bu la waxee comme loolu ne la nit ñi ci golo lañ jóge nga ne ko léegi d'accord mais golo yi des lu tax nekkuñ nit ba léegi soxlawul ngay développer di xaar ut aaya war raisonnement yu bari loolu mën nga ko soxla ci nit boo xam ne peut-être da ngeen di débat wala di waxtaan affaire yi soxla ay argument wala des choses yu demee noonu mais nit boo xam ne dafa wax rek pour wax nit ñi ci golo lañ jóge nga ne ko d'accord mais léegi ñi des lu tax golo yi des lu tax doonuñ nit ba léegi lan la ñuy xaar pour doon nit après moom mooy lijjanti lu mu argumenté loolu mu la wax fu mu ko teg mais loolu soxlawul nga ci sonal sa bopp parce que fur et à mesure ngay dem ci xam-xam nga xam ne loolu mënul nekk mais man li ma gën a bëgg a njëkk a wax balaa mooy ñëw ci genre question yi ngeen wax ak yu demee noonu mooy ci àdduna bii ngeen nekk que soit mu nekk village bi ngeen nekk muy Bangaaj wala feneen foo leen mën a nekk dafa am loo leen soxla pour réussir ci seen dund gi mooy lu ñoo tuddee détermination yaakaar naa noonu ngeen koy tuddee pour mën a réussir ci dund gi waaye am tamit loo leen lu ëpp solo loolu loo leen soxla ci Sénégal mooy ñu koy tuddee mentalité bu dëgër maanaam du luñ la wax rek wala luñ la def rek mu affecté la ba yow li nga waroon def yëpp dooroo ko def ngay douter tout le temps ci sa bopp. parce que tu sais nit ñi souvent jamono bu nekk dañuy xool luñ lay wax ngir blessé la loolu da ngeen koy seetlu lu bari mën nga doon xale bu jigéen bu ndaw après yow ngay jéem a baax di def ay affaire di soppiku sol di def ndànk-ndànk tey nga sol yëre olof suba nga sol tubay ginnaaw suba nga bàyyi ko di def ndànk. mais di nga gis nit boo xam ne daf lay xool ba nga xool mun la yow ngis sal rek ngay def lii ngay def defoo ko te yàlla tax après su la waxee loolu yow nga doon nit bu fragile après da nga naan kii li ma wax ni daf lay tàmbali effect ngay xalaat ba sax effort yi nga doon def dootoo ko bëgg a defati loolu ñu bëri détruire na seen dund gi ñaareel mooy nit ñi rawatina bon village bi ngeen dëkk ngeen baax na seen i maama fi dëkk ak seen baay mais tout le temps dinañu fekk yow nga nekk ci benn affaire jàmbaar ci lool au lieu que ñu encouragé la mais dañ lay wax lu la découragé loo loolu yéen a ngi koy gis da ngay def effort di def effort au lieu que ñu encouragé la mais ñu wax lu lay découragé loo loolu moo tax man leen ci dëkk bii ngeen nekk wala Sénégal soo leen fi bëggee dund faaw ngeen am ay mentalité yu dëgër mooy lan man xalaat naa lii ba wóor ma ne baax na l'islam bëgg na ko ànd naag teggin ma focus tàmbali ko def lu ma nit mën a wax ci àdduna du tax ma bàyyi loolu parce que nit tamit pour mu avancer pour mu développer ci àdduna dafa am yu mu war a dajale moom laa njëkkoon wax ne détermination bi ci la bokk waaye tamit bañ a faale dara li nit ñi di wax ci la bokk waaye aussi di am habitude di xalaat ci li muy def waaye tamit xool environnement bi muy dund mu créer benn environnement boo xam ne environnement positif lay doon parce que xam ngeen ne nit ñi ci ni yàlla bind doomi aadama suy judd man li ma jàpp loolu du texte pain mais par contre mën ngeen ci développer gëstu yàlla daf ko bind ci côté bu positif ak côté bu négatif léegi selon nit ki lim développé loolu moom mooy gën a avancer ci moom su fekkente ne tout le temps moom li muy développé mooy côté bu positif da ngay gis ne day dem ba dootul xalaatati lu bon même su fekkoon nit su ko nit daboon dóor ko sax wala nit dab wax ko wax bu ñaaw day jàpp ni kii xel mi dafa manqué mais du ko tontu parce que dafa développé côté bu positif bi ci moom mais su nit ki defee développé côté bu négatif ci moom day dem ba bu ñaari nit taxawoon fële di wax ba reetaan suñ gestoo seen bëri daje rek danaan man la ñuy jëw comprendre nga gis nga yow eggaleen nga ko sa bopp parce que moom moo développé côté bu négatif ci boppam soo kon nit ki li mu war a def mooy tout le temps
nay développé côté bu positif ci boppam moo koy dimbali su fekkente ne bëgg na ci génn. détermination bi li tax mu am solo mooy daara ji ngeen di jàngale rek jigéen di jànge doy na misaal pour ngeen comprendre ne détermination mooy tax nit ki def lépp lu mu bëgg a def. c'est bon su ma waxee yenn ni mën naa tooñ waaye encore une fois xam ngeen ne depuis fii lan ngeen wax 60 ans 70 ans xaw ma démb benn maire nee na ma moom am na doom ju am 50 ans nee na ma bi muy ngeen baal ma ci mais bi muy sëy si dëkk bi boobu daara amu fi. après keneen ku fi jiitu ne ma ëpp na presque jege na ay waaw xaw je sais pas date bi mais bi ngay ñëw di taxawal daara di essayer ne yow léegi da ngay def pour nit ñi jàng diine ñëpp dañ lay wax ne mënul nekk. foo leen ko teg ñu ne la parce que nit bu mus a tàmbale diine fii nii du egg benn mu feebar wala mu décédé wala affaire yàqu des choses yoo xam ne yow soo ragalee rek après doo ci avancé mais détermination bi ngeen am moom moo tax ngeen dem ba léegi daara ju naan diw wàcc na diw toll na fii bu nit faatoo ñii ñooy jàng alxuraan dem ba ci guddi laytu xadr ngeen mën a jàng kaamil mais détermination boobu yëpp boo ko amee nag pour nga réussir ko à 100% ba dara du la tiital mooy day ànd ak gëm yàlla gu dëgër parce que tu sais nit ñi ci ñaar lañ lay menacé lu ci ëpp benn ñu menacé la ci doole yu ñu am ci wàllu àdduna wala ñu menacé la ci affaire de mystique détail yu demee noonu donc loolu kon boo amee détermination ba pare da nga ciy boole gëm yàlla gu dëgër gëm yàlla gi waxuma comme nga naan gëm naa yàlla wéer naa ko ci diw wala gi mais gëm yàlla goo xam ne du bokk ak dara mais da ngay gëm ne lu am yàlla la loo ñàkk tamit yàlla moo la ko xañ kon loolu su àndee ak détermination boobu gëm yàlla googu lépp looy def da nga koy réussir ba pare li ma wax léegi ci environnement bi ngeen war di fréquenter xam nga damaa laaj kenn keroog bon bugguma citer dafa saaga ci fële mu ne ma laaj ko lu tax nga saaga mu ne parce que sama yaay day saaga sama baay day saaga xam nga yéen ñëpp a dégg réponse bi li ko waral mooy environnement bi muy dund moo tax kon ci ngeen di comprendre ne dund ci environnement bu négatif baaxut moo tax que soit mu nekk xarit booy àndal école wala bu nekk booy dem école nii supposons ngay dem école nga am xarit boo xam ne ana amee conscience xam nga ne bëggut jàng des fois dina créer noo leen def ba ngeen tardé wala ngeen raté benn cours noonu la lay poussé di la poussé ba ngeen bàyyi jàng te fii nii ci dëkk bi ngeen nekk yéen a fi des pour sauver honneur bi ñëpp bàyyi nañ jàng parce que ñenn ñi dañuy jàng benn âge bi ñu ne ah man damay dem liggéey wala jàng bi affaire xale laa yu demee noonu so kon loolu tamit daf lay wan ne àndandoo luñ mot a sàmm la parce que ci yéen ñi jàpp naa ne kenn xalaatutee bàyyi jàng bu dee ñuy def école parce que ku nekk ñu ngi tàmbalee am ay rêve yoo xam ne ñii ñu ngi xalaat naan bëgg naa dem Mauritanie militaire ñii naan bëgg naa dem Mariama ba ñii naan bëgg naa dem bu njëkk ba fii nii classe bi gënoon fort à part yenn kër yi mooy CM2 ñu si bari yaakaar naa foofu lañ bàyyee après ñii nee nañ dañuy dem jàngi oto ñii nee nañ dañuy dem apprenti ji ñii nee nañ dañuy dem nangam ñii ñu ngi toog ci kër garab yi di waxtaan mais tu sais boo continuer jàng am détermination li ñu lay wax yëpp nga muñ ko continuer jàng ba réussir li ñu liggéey 10 ans ñi si ëpp boo fayee ko benn salaire rek mën leen fay te gis ngeen ñu bàyyi woon jàng avant ngeen di gane àdduna yéen wala sax ñenn ñi avant seeni waajur yu jigéen di gane àdduna ci ñi nga xam ne ñoo juddoo si dëkk bi ñi bàyyi woon jàng ba léegi dañuy am problème mu 5000 yéen a ngi koy gis loolu moom yéen ma gën a xam ñii dañuy am problème mu 1000 francs ñii dañuy am problème mu 5000 ñii dañuy am problème mu nangam ñii ñenn ñi seen yaay yi ñoo leen yor scienceal ñoom bi ñuy bàyyi jàng presque 20 ans wala 30 ans ci ginnaaw ñu ngi doon jàng ba léegi kon ñooy doon ay magistrat peut-être ñooy doon ay procureur ñooy doon ay commandant ñooy doon ay nangam ñooy doon ay nangam te titre yooyu buñ dëkk biñ nekkoon bu Sénégal giñ nekkoon Sénégal gu normal titre yooyu du am solo mais jamono yuñ toll tant que mentalité nit ñi changé wut titre yooyu dafa am solo yéen ñëpp fii la seen maam yi peut-être seen baay yi dëkkoon jaw keneen ak keneen peut-être ak man keneen ak keneen ñëpp kenn ci yéen mënut a am tey suuf yi seen waa kër di bay benn papier loolu peut-être d'accord ngeen ci ak man kenn ci yéen mënu ci am benn signature waxuma yéen de mais seen baay yi sax mënuñ ko am et pourtant am na ay nit yu koy am ci suuf yi ngeen moom pour lan
titre bi ñu am ñoom que soit ñu nekk je sais pas ancien douanier ancien commandant wala kenn ku mënti doon so loolu moo tax Sëñ Saliou baal li ngay def loolu moo tax jàng am solo au delà de développement au delà de xam-xam bi nekk ci jàng au delà de li ci yàlla santaane mooy société bi ngeen nekk dafa bokk ci ñoo xam ne ku ëpp sa morom doole wan ko léegi nag yéen fii ngeen dëkk bi mu nekkee rang bu xonk cur loolu peut-être xam naa yéen mën naam fàttaliku woon ñenn ñi waaye seen waajur dina leen ko nettali bi mu manqué ndox manqué école manqué daara manqué lépp lu nit mën a jëriñoo faalu ngeen baal soo wax ji wala nga dem ñibbi manqué lépp lu nit mën a jariñoo am na ay nit yu amoon possibilité defal leen ko peut-être ñenn ñi nekk ci yéen maam ñenn ñi nekk ci baay mais ñii dañu préféré dem dëkk Dakar ñii préféré dem Touba ñii préféré dem Diourbel ñii préféré dem Saint-Louis ñii préféré dem leneen et pourtant ñoom xamoon nañ ne yéen amoo leen daara joo leen jànge chaque jour ma rappelé leen ko xamoon nañ ne amoo leen école xamoon nañ ne amoo leen ndox xamoon nañ ne amoo leen courant mais pour lan defuñu ko woon lan loolu man war naa ko xalaat yéen et pourtant bi ngeen demee ba 2026 seen courant di dox seen ndox école daara ñoom ñëpp dañu revenir at dellu si waat ne dañ leen bëgg a dimbali yéen est-ce que loolu logique na ndax loolu logique na loolu mënul logique kon dañu wax ne ñoom da ngeen war a comprendre ne ñoom dañu dem ba jamono neex fii suuf léegi boo demee ba tool yi ay millions lañ koy jaaye dañ dem ba jamono neex ñu bëgg retourner pour nag dund ci seen kaw so loolu moo tax ngeen di gis yenn réponse yi may am ci ñenn ñi ba sax mun na am ñuñ may clamé parce que loolu nekkut lu normal ma baal li nga def léegi moo tax yéen daa am ñaari mission yoo leen am te waroo leen ko rate parce que da ngeen am dëkk boo xam ne développé wul ci wàllu diine yéen a ma gën a xam développé wul ci wàllu àdduna boo dëkkee jéede moom daa mel lu ko neex lay def boo dëkkee ci dëkk boo xam ne développé wul ci wàllu diine développé wul ci wàllu àdduna kon yow booy jàng da nga war a fexe ba jàngum alxuraanul karim ji doon jàng mu leer mu set wecc mu jaar yoon ngir diine ji développé waaye tamit def effort bu jéggi dayoo ci maam Mbari génnal mbaar mi def effort bu jéggi dayoo ci français bi ngir lan li ñu fi ñàkkoon waaye nag soo leen defee loolu ba pare na ngeen fexe ba bul ñibbi de toogal noonu si buntu mbaar mi bañ wàcc soo leen defee loolu pare bu leen def comme ci ñenn ñi li ñuy wax ne njariñ loo fekke mooy nit ñi am na ci ñoom loo xam ne lépp lu ñuy def dañuy xool buñ ci amul njariñu teew mu bàyyi ko science leen man bi ma paree jàng su ma xalaatoon ne li may def njariñul teew mu teew la kon xam ngeen ne doo leen jàng alxuraan peut-être kon yéen it ñi nga xam ne peut-être seen jàng mu ngi sori wala ñu ngi waaj a pare wala ñeneen ñu mënti doon soo leen jàngee pare da ngeen xam ne fii nii yéen la ko yàlla réserver pour ngeen defar ko man benn pàcc laa ci bu ma nekk di def mën naa am peut-être du moment l'autre mën naa dem defi leneen te ci àdduna bi amut lenn luy maye lépp day jaay dara mayewut loo ci wute ci caaxaan rek même daara ji ngeen nekk nii di jàng li fi ne ci alxuraan boo leen ko wutee ci caaxaan doo leen ko am école ba boo leen ko wutee ci caaxaan doo leen ko am te yéen fii mu nekk nii sonnoo leen ci li ngeen di jàng maa ngi fàttali ko époque bu yàgg bi may dem daara kër demb peut-être loolu histoire boobu ñenn seen waajur dinañ ko mën a nettali ñi doon jàng fii nii ci néew la ko bëri ay sondel wala ñu taal nu mu tudd sax kii li ñuy toggee souvent ndéefi pour après def ci ay mat affaire yi tàkk ñu mën a xool pour jàng seen leçon yi yéen fu leen neex jàng léegi kon ki nekk Dakar am na concours bu président bi di organiser nu mu tudd concours général waaw nit ci ku nekk Dakar ku nekk feneen di bokk yéen noonu ngeen war a préparer dans l'avenir pourquoi pas sax année bii di ñëw ngeen mën ci bokk mais leen rek la laaj gëm-gëm parce que fii ci village bi ci at yi weesu saa yoo mosee tudd ba ngaaj am na ay kàddu yu ñaaw yu ñuy teg yéen a ngi koy dégg waaye léegi ku ci nekk dafay bëgg a dëkk ba ngaaj ba tout le temps nit ñaa ngi ñëw
may leen ma pàkk may leen ma pàkk may leen ma pàkk may leen ma waaye nag ñooñu loolu ñuy def yëpp am na ñuy def ngir ñëw développer leen mais am na ñu jàpp ne dañ leen war a continuer noot ba léegi yéen ñi am sëriñ yow mi jébbalu ci ñoom Sëñ Seexuna ñiy jébbalu Sëñ Fallu boo leen xoolee ci premier programme yi doon am ci seen sëriñ yi bu ma kenn tàggoo damay bañ nekkul ne dama contre ku jébbalu ci sëriñ parce que man am naa sëriñ ak ne mais par contre moment boobu du woon ci yéen pour déplacer wu dem ci benn cant wala programme moment boobu moment jàng la woon loolu yéen ñëpp ko xam mais léegi alhamdulilah ku dara xew boo bëggee dem da ngay dem te bokk na ci li ma leen doon jox comme réponse mooy li ma wax léegi ñoom xamoon nañ ne waxuma yéen de mais seeni baay sax jàngul ngeen baal mooy mais loolu mooy dëgg pourtant dëgg la xam waxuma yéen mais xam léegi ñoom ban raison moo waroon tax ñoom moo leen teewoon ñoom ñu ñëw samp daara pour ngeen jàng est-ce que yéen a ngi xalaat ci loolu ban raison moo taxoon ñëw ñu jàng yow dégg naa sa papa nee na seen kër yaa fa raw te boobu yaa ngi toll woon Isa Dia jamono ñu doog a samp daara ah waaw ah moom kese fa jàng te boobu moo ngi toll woon Isa Dia bi ñuy doogee tàmbali daara ji ah sëriñ bi sa papa doon jox addiye mu baal ma xam na ne jàngu sa papa jàngul xam na ne sa maam jàngul xam na ne keneen jàngul léegi pour quelle raison ñoom ñëwuñu woon samp daara pour yéen et pourtant ñoom ñëpp sont tous revenir fii nii pour léegi fas yéene téye dëkk bi moom ko pas moom ko pour jëriñu mais moom ko pour def ñu ay jaam kon fexe leen seen njàng mi ngeen continuer fonk ko alxuraan ji mais aussi surtout ak français parce que man bokkuma ci comme kenn lu mu waxoon ci conférence bi ñu njëkkoon def man bokkuma ci ñiy xalaat ne man je préfère sax nit ki xaajal alxuraan jàng français am métier que nit ki moo ko alxuraan sans métier donc moo tax fexe leen loo leen mën ñaari jàng yëpp dem waaye nag ku nekk ci daara ji ci yéen góor yi ngeen jàpp ne koo xam ne day nekk ci daara jàng mais jàng bi li mu ci jublu jàng pour après doon imam wala pour samp daara kese boo yeboo nga teel a dem wuti leneen man samp ma daaj pour loolu mais dama bëgg dans l'avenir mën nga dem palais jóge fa àjjuma jot nga ñëw jiite fii wala nga dem àtte ji jeudi wala beneen jour jóge tribunal ñëw jiite mën na nekk yu bari peut-être mën ngeen ko rese si yéen a ngi fàttaliku je sais pas Ziz Keba Mbaye gis ngeen nu mu mel waaye nag boo leen demee ci ñi ko bëgg a doon ba bëgg a doon ay àttekat tamit koo leen war a dugal ci kaso yi na ngeen bàyyi xel bu doon yéen wala mu doon seen doom wala seen papa ba pare parce que dégg naa kaso yi fees na te ñenn ñi nee na jaay doolee tax yow yaa bëgg a doon magistrat magistrat dégg naa gars yi neen dañuy jaay doole ñenn ñi rek des na maa leer nag mais li ma bëgg a wax rek mooy lépp loo leen di def daal na ànd ak ragal yàlla mais gëm-gëm détermination te bu leen ragal ku leen mere ci li ngeen nekk te mu nekk dëgg ci li ngeen nekk te mu nekk dëgg